Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. mais fi may tëjee Cheikh Bara dañuy wax ci li nga xamante ne bii nag moo xew ci jamono ji fi mu nekk nii ñu ngi wax ci wàllum ngóor jigéen mu nekk loo xamante ne bii lëmbe na àdduna Sénégal ñoom itam di ci wax seen ay. tur yooyu dañu ñaan yàlla ma mosal ñu ci waaye dafa am loo xam ni faw nit ñi comprendre ko Sénégal dëkk la boo xamante ni dañuy xool nit ba mu neex ko rek ñu giñ la loolu. am na ci ñoo xamante ne ñi ngi dox ci mbedd mi guddeeg bëccëg dem ci milieu yi mënuñu laa jàkkaarloo ñun ni la kii moom la am na ci loo xamante ne nag dafa jaral lijjanti muy li jaral lijjanti mooy cause ba mooy fa mu commencé ba noppi Sénégal gii xam nga lu ñu war a gën a lijjanti wàllu góor jigéen yëpp lijjanti ko dëgg la wàllu politique bi lijjanti ko dëgg la wàllu nangam waaye su ma sañoon daal li ñuy gën a war a lijjanti mooy fexe ba diina ji nekk benn moom waaw fexe ba diina ji nekk benn xale yi wax ci mag ñi lu ñaaw ñu bàyyi ko xale yi dépassé ay kilifa gis naa internet bi fan yii ay nit ñu yàq ay kilifa loo xamante ne wallaahi la ñu ci dal dee ca loolu lépp ñàkk éducation faw ñu yaraat xale yi faw kilifa yi yaraat xale yi sampaat daara yi yóbbuwaat diñ ci tool yi ñu mën a bay ñu mën a jàng alxuraan ñu mën a jàng xam-xam simi Sénégal gi liir yi nàmp sax dañoo tiit liir yi nàmp dañoo tiit te may wax Sénégalais ñu def très attention réew mi buñ ci jugut jamono ji ñu toll nii balaa ndox laal suuf da nga dégg lu garaaw ci réew mi barke Cheikh Ahmad Bamba ay xale lañ na waaye am nañ meew yàlla nag. alors commencé nañu déjà parce que gis nañu barki démb rek benn choc bu am suñu mbokk ay journaliste ndeysaan ñu leen di jaale waale ñett ñàkk ci seen bakkan ñenn ñi di wax am ñoo xamante ne dañoo yëkkati ay kàddu di ci tudd ay Adji Sarr ak wàllu complot Ousmane Sonko ak nangam mbir mu nekk lu doy waar loolu yow noo koo jàng. loolu moom ba ma ca waxee la ma cay wax ca début ba la ma ca wax laa ca pare Sénégal dafa am lu bari lu ñu war a lijjanti lu dul loolu nañ gën a yaraat xale yi ci wàllu xale yu jigéen yi wàllu xale yu góor yi ab yar manqué na fi éducation manqué na fi métier manqué na fi am njàng manqué na fi réew ma xam amul ñeent yooyu yëpp wallahi la asim fa mu jëmee ñun xamuñu ko te ñun suñ bopp ñun ndaw ñi ci lañ koy commencé rawatina nag li ma ci gën a intéressé muy wàllu tarixa yi wàllu tarixa yi moom nañ mën a fexee suñ ba lijjanti ko bu ñu mënta nekk benn kenn ku ne respecté nangu la yàlla dogal sab sëriñ loolu daal moom bëgg naa moom ñi ñu féete mag ñu wax ci moom. merci beaucoup jërëjëfati Junior kooku moo nekkoon Cheikh Bara Gaydel donc. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.